أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين mbokk yi ñu suivre ci internet bi ñu ngi leen nuyu ñu ngi leen di siyaar tey nag xaw naa guddi ngeen baal ñu àq tey it ñu ngi ci table bu mag bi waaye itam ab sekkar la ñu indil tey bëgg leen koo leeral xaatim yi ngeen gën a xam ne nag mooy masalas waaye tey sekkar bi ñu indil xaatim bi àndal mooy murabba sekkar la boo xam ne dama ko tënk ni rek waaw hijaabun azimun yubtilu kullu shay'in wa hayni shay'in dafay yàq bépp njabar ci doomu aadama ak bët bu ñaaw dama ko tënk noonu rek waaye cat ak yëpp da koy dindi ak liggéey boo xam ne ak njabar la moo xam liggéey buñ sul la wala luñ fas la wala itam luñ teg ci taal la wala lu mu ci mën a doon rek incha allah ci barkeb alquranul karim ak màggam dina ko yàq incha allahu taala te itam dina la aar incha allah kon nag loolu lañ leen bëgg indil ngeen teewlu ko incha allahu taala ñu indil leen ko léegi nag dañoo tënk noonu rek waaye nag fii la tàmbalee da ngay bind fatihatul kitab sab'a dama jum nii la sab'a marat fatihatul kitab sab'a marat ngay bind mooy juróom-ñaari yoon mooy 7 ba bindee fatiha juróom-ñaari yoon dañ kiy teg aaya bi qaala Muusa ma ja'atum bihi sihru inna allaha sayubtiluhu inna allaha la yuslihu hamalal mufsidin moo nekk ni moom ngay bind moom it sab'a marat mooy juróom dama jum moom mi 49 fois nga koy bind aaya bi 49 nga koy bind 49 nag mooy juróom-ñaar nga darba ko juróom-ñaar mooy 49 aaya bi 49 fois nga koy bind 49 waaw moo nekk nii 49 boo noppee nga teg ci lii suratul falaq xam naa ni xaatim bee tax damay tënk rek bañ a indi saar bi yëpp suratul falaq mooy longe bebil falaq saar bi yëpp nga bind ko moom it sab'a maratin suratul nas kazalika suratul nas moom it sab'a marat léegi nag boo bindee yi bu ne juróom-ñaari yoon aay bi rek ngay bind 49 muy qaala Muusaa maa ja'atum bihi sihru inna allaha sayubtiluhu inna allaha la yuslihu amalal mufsidin mu nekk aay waaw aaya bi nag moom falammaa jaa'a as-saharatu sax la aaya bi tàmbalee qaala Muusaa ma jum 79 ba 79 mooy aaya 79 sourate Yunus ci téere riwaaya Warsh waaw waaye boo ko bind mën ngoo tàmbalee qaala Muusaa aaya bi nag falammaa jaa'a as-saharatu la tàmbalee boo noppee nag xaatim bi mi àndal xaatim bi nii la wallaahu yahsimouka minan naas moo cay dem boo xam ni wallaahu yahsimouka minan naas boo ko xoolee adat bi daf lay jox 744 mooy adat bi adadu nafsi bi yëpp 744 la soo ko darboo nag mooy multiplier manihou tur yàlla manihou moo jàpp 161 da ngay def nii darbu manihou bi na adat bi 161 la lii mooy adat bi soo ko darboo looy am boo ko darboo fàtteekuñu da ngay am lii adat bi
adat bii ngay am waaw boo amee adat bi nag ci ngay dagg xaatim bi adat bii nii murabbax bi lii moo ci dem wala yahsimouka minane nasi bii danga ko dar bu manihou tur yàlla bii di manihou ku ne xam na ko ci wàllu kaaraange wala borom xam-xam stade xam nañ ko moo nekk nii léegi nag kon lépp boo ko daggee murabbax bi lii moo ci war a dem muy 119784 119784 yow mu yor sa machine calcul 744 nga multiplier ko nga darbu ko dal bu yaakaar naa may multiplier ci franc 161 boo ko defee noonu da ngay am lii muy 119784 boo ko defee nag boo daggee xaatim c'est normal lii moo ci war a dem kon nii ngay daggee xaatim murabbax bi waaw bu ko defee nag boo xoolee xaatim bi nii léegi fii ci baytu nafsi bii nga koy duggee li may baytu nafsi ndax yi yëpp ay baytu la bu ne danañ ci indil secret dañ ci def aw leeral ci murabbax baytu yi ak baytu bu ne la muy jariñ boo bëggee ñaan wàllu gu jëm googu noo cay jaare ak fa ngay duggee ak fa muy jeexe yëpp incha allah baytu bi nag boo ci bëggee dugal lii 29938 ngay dugal fii 29938 ñëwaat fii 29939 29940 29941 29942 29943 may jumti waaw 29944 so lii 4 la ngeen baal ma 29945 lii 4 la 29945 nga ñëwaat fii 29946 29947 moo nekk nii ngay def fii 29900 29948 ñëw fii def fii 29949 fii de dafay am kasra fii 52 nga fi def waaw 29952 ngay def fii 29952 ñëw fii 29953 29954 fii la jeexe baytu bi muy 29955 boo nappee nag danga koy wërale lii xaatim bi muy yaa manihou wallahou yahsimouka minane nasi nga ñëwaat fii kazalik nga def fi li nga def fee yaa manihou wallahou yahsimouka minane nasi aydan fii itam loolu fi nekk xam naa lii may xaw a seen waaye man nga ko def nii
maa ngi jum yaa manihou wallahou yahsimouka minane nasi kazalika yaa manihou wallahou yahsimouka minane nasi. mbokk yi lii mooy sirru bi boo bindee fatiha juróom-ñaari yoon bind qaala Muusaa maa ji'tum bihi ash-shi'ru inna allaha sayubtiluhu inna allaha la yuslihu amal mufsidin 49 du juróom-ñaar dama jumoon fii 49 nga koy bind mooy juróom fukk yoo xam ne benn moo ko manqué mooy ñeent fukk ak juróom-ñeent ci wolof nga bind suratul falax juróom-ñaari yoon bind suratul naas juróom-ñaari yoon bind wallaahu yahsimuka minan naasi 744 déedéet dama jum wala yahsimuka minan naasi bi 744 la nga darbu ko manihou muy 161 mooy maanaam boo ko def da ngay am adat bi moo nekk xaatim bi benn yoon nga koy bind boo bindee loolu nga boole ko ak xaatim bi wut nag juróom-ñaari nen def ko ci biir saafara bi di ko sango juróom-ñaari fan saa yoo sangoo benn fan rek génne benn nen toj ko bu juróom-ñaari fan yi matee mboolem xeet yu nekkoon ci yow moo xam liggéey la wala njabar wala cat wala bët bu bon lu mën ci doon yàlla mën na ko dindi ci kàttanam ak màggaayu alquranul karim li la ñu indi loon tey yéen ñi abonné gul nag ngeen abonné waaw yéen ñi abonné ngeen yaatal vidéo yi mbokk yi mën a jot seen mbokk sëñ Mamour Sylla soo daw si moo leen ni baaxe secret yi waaw jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu